Et le 1er janvier, oui, mi adimbo. Bagada won so lancha estado minima non sous raison hika on memi woko fay hawe ta wes antonon ko jelu ticket ji VIP no yalti mais ticket ji prévente no yalti woko 4000 francs fewdo wono nyande concert yobo wulure sefa wono 5000 francs sefa nyande concert arandara bagada won son arandara aribo arandara sister pinet arandara big sur 224 minima no TikTok on men lancha on dituma wono raga bollal raga bollal be ñane fo wona bolle gido makado bamba ko raga bamba ko bambe ndiro halda big soul bagada yo comme soldat serio bamba ase bamba mi teda mi fala ya ba salaamaaleykum chers téléspectateurs di safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax encore une fois di leen baalu ak bu baax a baax ci li ngeen ma gisul vendredi j'espère que ne yéen a ngi toogoon di ma xaar waaye nag ku ne xam na rek ay problème technique dafay am te ñëpp lay dal du ñun kese ñëpp lay dal macha allah ba tax na damay bëggee ñëpp ñi nga xamante ne saa bu heure bi jotee dañuy toog jàkkaar ak seen télévision jàpp Diama TV ñu yor seen téléphone di ko seetaanee ma jaajëfal leen ziar leen bu baax a baax di leen seen wàccuwaay ñoom tam di leen ñaanal jàmm nee naa fu kilifa diine nekk kilifa aar dugg naa fa jël samay loxo nuyu la sukkal la samay ñaari oom kilifa diine ngi daal di ma ñaanal bu baax a baax ma remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs ak téléspectatrices yëpp fépp fu ñu may seetaane si àdduna bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom suñu mbokk extérieur yi ñi nga xamante ne ñoom dañoo jóge seen i dëkk daal dem daan doole si kaw dañuy ñaan rek ñoom tam yàlla defal leen jàmm ba ñu dellu si waat seen kanam njaboot si bàkki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def di ziar baax a baax ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom tam di ko jox wàcc waan di ko ñaanal yàlla moom tamit liggéey yan bi oyof lool ci kawam mu daal di def Sénégal wakaam li nga xamante ne bëgg na ko fi suñu borom mottali ko ko ndax xam naa ne buñ ko dimbalee rek incha allah lépp dina daal di yemb ba tax na dañ koy ziar ñun ñëpp di ko remercier nag si baatu wakaam yëpp ndaxte ku ne gis ne instant bi mi ngi góorgóorlu mi ngi def lu mu mën ba tax na dañ koy jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa aada yi ñoom jaraaf yi sundooy saltige Pape Mbaye Gueye Dieng ak ñi nga xamante ne moom mooy sama papa dëwandooy ñu ngi koy di bu baax a baax moom tam nuyu képp koo xamante ne rek yor nga domb tànk fii si réew ak si bitim réew ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu aussi imam yi nuyu imam yëpp bàyyi ma kenn ziar naa leen ñoom ñëpp macha allah di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal ñoom tam yaa defal leen jàmm jal bi nga xamante ne ñoo fi nekk muy murit di tiijaan di xaaji di laayeen ziar nañ ñëpp képp kuy kilifa rek si jàll rek ziar nañ la bu baax a baax jëla sa wàcc waaye di ñaan yàlla may la gudd fan wér yaram bi gën a wér ba pare aussi mu daal di si teg li nga xamante ne moom mooy oyof toll yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fi nekkatul ñu ñaan yàlla yokk seen leer tàggu seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ki nga xamante ne moom laa bëgg muy ki nga xamante ne moom mooy Serigne Babacar Sy Malick borom bonekaare bi dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla yokk ay leeram tax ñu si barkeem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayca mi ngi noonu seen émission Mayna Show daal dinay tàmbali comme d'habitude nee naa leen saa bu émission bi jotee rek damay daal di raakaaju ndaxte damay jàkkaarloo ñi nga xamante ne bu ñu ma gisee seen xol dafay sedd jàkkaarloo ñi nga xamante ne aussi bu ñu ma gisee dañuy kontaan kon nag loolu mënul ñàkk te lu mënul ñàkk rek faaw mu am ba tax na damay nuyu sama yaay bu baax a baax Diop Gane Tabara nuyu naa ko jox ko wàcc waaye moom tam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu fekkee lépp njaboot gi nee naa saa bu ma tàmbalee dafa am ñoo xamante ne dama si ànd ak ñoom wax dëgg yàlla kii di borom Daaru Salaam textile macha allah ñu nekk Colobane marché Gambie ànd seeg aussi ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile moom tamit textile yi daal dañoo bari ma nuyu baax a baax Assane Fall borom global textile moom tamit maa ngi koy ziar baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy waa Daaru Khoudoss cosmétique muy bas maa ngi koy nuyu baax a baax ziar aussi waa kër Serigne Babacar Sy Malick ñi nga xamante ne mu ñoom ñooy Diaw et frère nga fekk fa Ali Diaw bëgg ceeb
xeeb ñoom ñoo naa la lépp lu rideau rek wala luy dara dañ koy jaay maa ngi si ñëw léegi ziyaarale bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy borom référence tissu Alaaji Ñang maa ngi koy nuyu baax a baax moom tam borom rue 40 angle 42 mi ngi noonu xaw ma 41 angle daal dañoo bëri ba tax na ziyaar naa ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaan yàlla def jàmm bu baax a baax ndax nee naa la Sénégal jàmm rek moo fi xaj ba tax na dañuy ñaan rek toujours jàmm di gën a am ku ne xam na ne rek macha allah tey la lundi te lundi dafay xaw a diis te bu soobee yàlla tey yaram mi dina wàcc lu mu diis tey day woyof lu mu diis day woyof grâce à man à cause de man ndax man su ma ñëwee xam nga dëkk bi dafay yëngu ba tax na samay numéro téléphone noonu seen bas écran ma ngeen participer à tout moment 78 la 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi mi seen bas écran pour yéen ñi nga xamante ne yéen toog seen i biiri kër ñiy toog seen i salon ñiy tëj seen téléphone di ma seetaan boo leen bëggee participer rek foofu ngeen di jaar nee naan rek tey dama fi bëri ay teranga macha allah gis nga ko gis nga lii gis nga lii tissu yi nga xamante ne moom la ma Daaru Salaam jox moo ngi nii Daaru Salaam textile moom tam lu mu daan def rek la def lu mu tàmm def la def wax dëgg yàlla ndaxte gis ngeen boobu ba léegi maa ngi àndandoo ak ñoom ñuy teg li nga xamante ne moom mooy seen tissu sama table ma koy daal di may ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan grâce à ñoom tax macha allah léegi may naa soo ñëpp a koy xaar adduna bi ñëpp a koy xaar mu ngi noonu Daaru Salaam textile kenn ñoom ñoo ngi jox tissu yi macha allah ne tey dañoo bëgg ñu gën a kontaan ki nga xamante ne aussi moom mooy global textile di Assane Fall moom itam dafa ti mëninam mu ngi nii gis nga ko nii tissu yi mu fi joxe moom tam macha allah tax na fa ay tissu yu bari ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy borom référence tissu nekk Colobane comme ñoom Maam Góor mi ngi foofu seen côté rue 41 angle 42 moom mooy Alaaji Ñang moom mooy borom référence tissu di jaay nag ay tissu yu rafet macha allah dinañ si ñëw léegi si kanam incha allah si ñoom ñëpp mais balaa boobu damay bàyyi régie ndaxte lundi dafa xaw a xat dafa xaw a diis régie damay daal di bàyyi nga daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Kéba Seck comme d'habitude waa ko Serigne Babacar Sy gis nga mu ngi nii liñ fi mayee xoola mu ngi nii waa ko Serigne Babacar Sy génn fii bas mi ngi nii aussi borom Daaru Xuddoos cosmétique lii yëpp dañ koy maye ku fi woote rek bu sa wërsëg nekkee rek ñu daal di la koy jox ayca régie bu baaxee nag man daal di def tuuti daagu daal di lu ma saysee comme dab Mara Couture moo fi jaar borom Colobane tayoru soxna Bator boobu macha allah moom tam mënul lu dul ñaw ñaw kese lay def macha allah moom Mara maa ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla ciseau bi gën a mën a dagg Mbay style tam kenn du moom tamit moom Mbay yàgg na ma ñawal moom depuis OTV la woon ba léegi moom tam aw ma fayam wax dëgg yàlla maa ngi koy ziar di ko jox wàcc waaye moom tam di ko jaale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy rakkam ji génn àdduna Mbay ñu ngi lay jaale bu baax a baax équipe Jama TV yëpp ñu ngi lay wax si gi ligaale di ñaan sa rakk jooju yàlla na xippee àjjana suufu fayeef si kawam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xamante ne rek tey yaa ngi si tiis ñu leen di jaale bu baax a baax waaye fàttewu ma aussi ñu nekk si hôpitaux yi balaa may dem jëli sama clip ñi fàtt nekk si hôpitaux yi dañ may faral di suivre dañ maa bëgg wax dëgg yàlla ñenn ñi maa leen di bëggal loolu la yàlla dogal maa leen di nuyu baax a baax ñeen tam di leen jox seen wàcc waaye di ñaan yàlla dimbali leen fëgg seen bopp ñu daal delluwaat seen kanamu njaboot ñi nga xamante ne aussi dañoo nekk si prison yi ñu ñaan leen ñoom tam yaa defal leen jàmm fi ñu nekk te buñ fa génnee yàlla bañ fa delluwaat ndax foofu bërëb boo xamante la nit waru faa nekk dafa war a wér moom kese ñu ko tëj ko fa salle bi vide dañ bëgg salle yi gaaw vide incha allah te day vide ndaxte suñu borom mën na raw loolu ñaanal aussi way dawal yu baax a baax ñoom tam suuf woyof seen kaw si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ca mu ngi noonu man su ma amee ay caméra damay fuuy damaa yor ampagaay caméra te ampagaay caméra ku ko yor doo taxaw benn place dangay daagu di dem fu la neex di dem di ñëw ñu lay jël plan A plan B ay ca mi ngi noonu damay jàll régie léegi rek bu baaxee ñu daal di may jox kooku nga xamante ne moom mooy Kéba Seck nee naa ne jeune talent la moom moo fi nekk di def yu baax yooyu moom Kéba Seck dañuy daal di dem jëli ko léegi rek daal di koy may képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk daal di dellusiwaat si plateau bi léegi partage leen lien bi ay ca kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Kéba Seck moom itam nee naa la moom la gars yi di wax li nga xamante ne moom mooy jeune talent moom Kéba dañ koy nuyu bu baax a baax xam nga man damaa bëgg Kéba Seck bi waaye xam naa ne am naa si ay morom ndax man kese bëgguma Kéba Seck mi ngi noonu gis ngeen li nga xamante ne ñoom laa àndal parce que sànq ubbi bi dama ko def noonu parce que bëgguma woon coupe bi commencé si parce que am na ñoo xamante ne dañuy toog di xaar donc référence tissu ngi nii Assane Fall Global Textile mi ngi nii waa Daaru Salaam Textile mi ngi nii waa kër Serigne Babacar Sy ngi nii waa Daaru Xuddoos ngi nii xanaa di ko woon maa amee sponsor
macha allah tabaarkalla damay ñaan rek yéen ñi toog di ma seetaan ñaanal leen ma ndaxte xam ngeen ñaan dafa am solo ñaan yi am na si solo kon nag da ngeen war di continuer di ma ñaanal ndaxte damaa bëgg romb fi ma ne loolu dañ koy ñaan il faut ku ne fi nga ne rek di romb di dem loolu laa bëgg déedéet ma ko ñaanal mi ngi noonu ba tax na damay ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy waa kër Serigne Babacar Sy ndaxte wax dëgg yàlla kenn du borom bone carré bi ñu jël boutique bi daal di ko koy duppee Ali moo def loolu moom Ali Diaw maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax au passage di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fa nekk jëpp di liggéey ñoom Mansour ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax tey xam naa tur bi ay jeunes yi ñu newoon ba tax na dañuy ziar ñëpp nee naa lii waa ko Serigne Babacar Sy ñoo ko fi teg dañ koy maye numéro téléphone baa nga seen bas écran ku bëgg rek da ngay daal di woote si numéro boobu donc lii tamit bas moo ko fi joxe je pense que base la ànd ak fond de teint ak poudre am bas moo ko fi joxe moom itam ku si woote rek incha allah di nga si daal di am ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk marché Wakaam moom itam mi ngi si biir ndaxte moom itam kenn du moom maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar aussi waa Daaru Salaam textile kenn du ñoom ñu ngi ko la baan marché Gambie nee naa lépp loo bëgg si xeetu tissu soie mbaa soie jasner mbaa soie fleurette mbaa crêpe loo si bëgg rek li gën si loo bëgg rek boo demee si boutique ba incha allah di nga ko daal di am si prix bu abordable ñi di jaayaat aussi mën ngeen fa doxantu ndaxte yéen itam am ngeen fa wàll wax dëgg yàlla damay jaajëfal bu baax a baax Ousseynou ak Assane ak nga xamante ne moom mooy maam góor mu baax mi nee naa la yow Colobane yaa fay chef loo wax loola loo waxul loola ay ci bi ngi noonu ma koy ziar baax a baax moom waa Daaru Salaam textile ñu ngi nekk Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 seen numéro téléphone nekk 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 loolu mooy numéro téléphone Daaru Salaam textile ki nga xamante ne aussi moom mooy Global textile moom mi ngi nekk Parcelles Assainies unité 12 jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Sénélec bi nga fekk fa Assane Fall moom itam muy jaay yu baax yi macha allah nee naa la moom itam dem fa am na jasner am na brodé am na pirxa am na marigay am na bazin riche lépp lay jaay moom itam am na ay lépp loo xamante ne soxla nga ko rek moom Assane Fall daf koy jaay mu ngi Parcelles Assainies unité 12 si xeetu jasner xeetu brodé xeetu marigay pirxa yi moom kenn demaale wu mu des su ma fa jigéen nag daal di jàll si nga xamante ne moom mooy borom référence tissu Baye Serigne Niang mi ngi nekk rue 41 angle 42 moom Baye Serigne Niang moo fay jaay tissu yu rafet moom tamit am na tissu jigéen am na tissu góor mais ay marque italien yu dëgër yu baax yoo xam ne moo ko solee mën nga ko jox sa morom mu solaa ko bu ko heure bu ko neexee koo ko joxaat keneen mu solaat ko ba heure bu ko neexee te du def dara kon nag dem leen seeti gi ñii nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk muy Daaru Salaam di Global textile di aussi ki nga xamante ne moom mooy borom référence tissu di aussi ki nga xamante ne moom mooy waa ko Serigne Babacar Sy kenn ñoom Ali Diaw maa ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla moom tam dafa ko jàmm di ko ñaanal bu baax a baax boutique am yi nekk ay boutique yu bare bari wax dëgg yàlla ndax moom tam borom baax la man xam naa li may wax borom baax la wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal bu baax a baax mu ngi noonu moom tam moo fa teg dara yi di ko maye nee naa la moom tamit boo bëggee seddaay bañ la rey parce que boo nekkee si seddaay boo bëggee tàng bëgg ba ñu seddaay bi il faut nga seeti ji Ali moom mooy def yu baax yi macha allah moom day jaay ay rideau day jaay ay moquette day jaay ay pose-pied day jaay aussi ay drap ay couvre-lit lépp lay jaay bàyyiwul dara moom Ali boo fa demee incha allah lépp li nga bëgg di nga ko fa am moom itam mën nga ko woo si 77 439 83 15 77 439 83 15 ki nga xamante ne aussi moom mooy borom référence tissu mën nga ko woo moom itam si 77 244 76 02 wala 77 302 25 49 mu ngi noonu ay ka dañuy daal di wéyee ba si kanam Tata Sawza maa ngi lay ziar bu baax a baax xanaa du maasañ lii xam nga man ma ne waxoon keroog nee naa leen sama plateau la maa ko moom kenn du ma wax puusal na le wala bàyyil maquillage wala tegal téléphone. Il faut muy def nii tamit dafa tàng xaw ma nag man ndax damaa wér xaw ma wéru ma mais tamit il faut may xoolaat sama bopp man tamit il faut ma dem hôpital ñu xool ma ba xam ndax man aw dara jotuma parce que ñii dañuy jooy tàngaay man may jooy si man dañuy jooy seddaay may jooy tàngaay mu ngi noonu Tata Sawza maa ngi lay ziar baax a baax moom mi ngi ba fële ak Géejawaay entre Géejawaay ak Pikine fa la Tata Sawza nekk maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit nee naa la moom teraanga si moom la fekk baax wax dëgg yàlla ndax moom itam woote la def si télé bi woote en direct
ma koy teral ne ko bàyyi ma teral mu ne ma déedéet man maa lay teral man ne déet ne waaye mu yónni cag-cag fay ko livreur bi fay ko aller retour jox ko saak sanel bu rafet mu indil ma ko te dinaa ko takk léegi balaa yàgg di ngeen ko gis ay que 78 la man nga ma ubbil ligne bi léegi 78 la 116 82 38 ku njëkk a dugg rek duma la bàyyi nga dem sama premier téléspectateur wala téléspectatrice wala téléspectatrice dama lay teral ku njëkk a dugg rek ma teral la ñu si des nag xaw ma nag ñuy am mais ku njëkk a dugg daal ma teral la maa ngi nuyu baax a baax waa Gueule Tapée Fass Colobane waa Dakar Plateau ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu aussi waa Pikine waa Guédiawaye waa Kër Massar nee naa Dakaru Ndiaye nuyu naa dëkk yëpp dugg naa fa parce que mënu maa lim yëpp su ma ko dee lim émission bay jeex te du ma eggali émission bi day jeex te du egg waaye balaa boobu damay ziar baax a baax nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye Ndiaye moom maa ngi koy nuyu di ko jox waa ci waayam baax a baax ndax nee naa la tonton Ablaye Ndiaye kenn du moom si mim réew man xam naa si dara waaye itam ñamu dëkkal xam nañ si dara waa cité avion xam nañ si dara ndax cité avion ku jaaxle Ablaye Ndiaye ngay woo loolu la yaa dogal ku jaaxle rek Ablaye Ndiaye ngay woo ba tax na dañ koy nuyu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal jàmm ay que daa mel ni am na ku njëkk a dugg kooku nag am na chance de 78 116 82 38 jox ma ko allo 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 ayca kooku dem na amoo chance dama foogoon ne am nga chance waaye amatoo chance ayca da ngeen def ndànk si ligne bi parce que damay dem des fois damay génn si koñ bi am ñu ne ma depuis nga commencé 17h laa commencé woote mënuma dugg ba ni nga jeexalee mais loolu tamit est-ce que c'est ça tamit def leen ndànk ligne bi te xam ne di ngeen ma jot yéen ñëpp di ngeen ma jot incha allah parce que maa ngi fekk yéen 17h ba 19h yéen ñi nga xamante ne aussi yéen ñuy seetaan si YouTube bi wala Facebook bi am ngeen possibilité ngeen woote yéen tam ayca ma jël kooku 78 la 116 82 38 su ma sañsee damay réew damay fuy allo. allo. allo oui. allo. allo. allo oui allo. oui. oui soxna si. ça va. ça va bien. alhamdulilah. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla. tur bi ak foo ñuy woowee. Grand Yoff. Grand Yoff nga ñuy woowee. waaw waaw. naka waa Grand Yoff. ñoo ngi fi ñu ngi si jàmm. mbaa ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah da yaa ngi si émission bi en direct de suma juumul. dëgg la kay. moo taxoon nga woote. waaw waaw waaw. ay te la moo ne si émission bi. xanaa kontaan si rek di ko suivre tout le temps. est-ce que yaa ngi koy seetaan chaque jour. maa koy seetaan moom. Jama TV rek. c'est sûr. c'est sûr ça bu mu wàccee naa ñëw jàpp ko. kon élève ma da ngay jàng. Aïcha mu ngi noonu moom ki de dem na léegi nag comme may naa leen large bi yéen a doon jooy large ma may leen large léegi gis ngeen li ma sañse bii laay ñëw mu jëlee ma ba fii mu ñëw bii mu tegal ma sama kanam ndax am na ñoo xamante ne nee nañ gisuñu ma bu baax kon xëcc ma kenn xamul lii lan Aïcha mi ngi noonu ki si ginnaaw foofu man dama ko yob man day cadré ba nekk lii laa bëgg ak lii mu def ko su ma paree nag ñeneen ñu bëgg leneen ma ngi koy forcé léegi nag xam nga nay def danga may jox clip en attendant nga daal di may teg fi nga xamante ne foofu la ñuy laaj balaa ñuy dem danga may jox ki nga xamante ne moom mooy Dieyla nee naa Dieyla tamit xam naa dinañ bëgg naa ko mais li mu woy dafa am solo dafa am sens xam naa bu ñu revenir incha allah dina am loo xamante ne dinaa ko waxtaane ak yéen mu ngi noonu ay ca régie bu baaxee rek nga jox ma Dieyla ñu dem jëli ko léegi ñu waa si plateau bi di ko jox wàcc waam di ko ñaanal jàmm ndax nee naa la képp kuy wax ku ne mbaa ngay woy mbaa ngay def leneen li nga bëgg mooy baat bu wér ba tax na dañ koy ñaanal ñëpp mais tamit di ko ñaanal suñu bopp ndax am na solo 78 la 116 82 38 borom référence tissu merci beaucoup waa kër Serigne Babacar Sy aussi merci ndax nee naa leen ñoom kenn du ñoom Daaru Xudoos cosmétique ñoom tam kenn du ñoom si mim réew mas dëgg yàlla dañ leen di ñaanal bu baax a baax nee naa la Ali Diaw moo fi may drap bi mi ngi nii drap yi bari woon na donc am na ñoo xamante ne bëggoon nañ si jotuñu see am kon ku si bëgg rek mën nga woote waat numéro téléphone baa nga 77 378 116 li ma maam góor waxoon ñëw na nee na ma day dem ba tey ba joxe numéro téléphone dara Daaru Salaam Textile kenn du yéen
ay te mi ngi noonu moom tamit boo si bëggee am mën nga koo woo moom tam si ki nga xamante ne moom mooy waa ko Serigne Babacar Sy nee naa boo bëggee mbàjj mbaa nga bëgg drap mbaa nga bëgg rideau yu rafet mbaa nga bëgg aussi drap bu yomb am na fa nee naa foofu loo fa yóbbee di nga am drap kon nag waa ko Serigne Babacar Sy mën nga leen woo 77 439 83 15 mbaa nga woo leen 77 078 12 57 ñooy ñi nga xamante ne moom mooy waa ko Serigne Babacar Sy ñi di jaar drap rafet si àdduna bi parce que nee naa la ñoom seeni drap amul fenn da ngay ut fii drap dem feneen doo ko fa fekk mu ngi noonu kon dañ koy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Bas borom Daaru Xuddoos cosmétique moom itam ñu ngi koy remercier bu baax a baax moom itam mu ngi foofu si Bas boo demee si Ali waa ko Serigne Babacar Sy da ngay romb boutique rombar boutique door a jot Bas kon nag soriyantew ñu boo demee si Ali tamit boo ko laajee Bas mu daal di la koy joxeñ moom itam numéro téléphone mu ngi nekk 77 642 23 01 wala 77 288 89 16 loolu mooy numéro téléphone bi moom moo fi joxe lii képp ku fi woote rek yéen itam réseaux sociaux yéen tamit am ngeen si wàll boo leen si bëggee dangeen koy bind ma koy seen yéen itam war ngeen si am mu ngi noonu ndax nee naa ñu di seetaan rek moomuñu ko yéen itam yéen a ngi si biir ndax crédit li ngeen di yàq connexion ngeen di yàq tusi aussi mu ngi nii Daaru Salaam textile Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 kii tamit même chose kii ala Assane Fall borom Global Textile Assane Fall mu baax mi nee naa la moom tamit wax dëgg yàlla mu ngi Parcelles Assainies unité 12 fa la nekk moom tam boo bëggee am si yu baax muy jasneer di bassin riche di cuub di léppi vax cuub yi mu ngi fa li nga xamante ne aussi moom mooy brodé yi mu ngi fa marigay pirxa am nañ lépp velours sax dañ koy jaay ñoom tam ñuy Parcelles Assainies unité 12 mën nga leen woo ci 78 195 35 35 78 193 au moins 35 35 kii nag mooy borom référence moom tam Colobane la nekk di doomu ndey maam Ngor moom tam maa ngi koy remercier bu baax a baax mooy borom référence tissu moom Alaaji Ñang maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccu waayam moom nag mu ngi rue 41 angle 42 numéro téléphone mi ngi nekk 77 244 76 02 77 302 25 49 yéen tam mën ngeen daw xooli ji ko ndax moom tam ay marque italien lay jaay day jaay ay tissu góor yu rafet macha allah yu raar yu dëgër yoo xamante ne boo ko solee du suyeeku du yàqu man nee naa la du ma ànd ak kuy jaay lu baaxul man ñi di jaay yu baax yëpp si mim réew si man la ñu jubbu xanaa ko loolu may wax ju jeex ay ka 78 la 116 82 38 yéen itam am ngeen si wàll partagé leen lien yi ngeen partagé yi ngi nekk si YouTube bi partagé leen ko yi nekk aussi si Facebook bi aussi mën nañ ko partagé en même temps mais maa ngi nuyu bu baax a baax Adjiro Xëye Gay Malick maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy mère Ami Seck ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mère Ami Seck seen ñu ngi koy ziar di souhaiter aussi heureux ménage à Miko Diop Mame Diémé ñu ngi lay souhaiter heureux ménage wax dëgg yàlla man yaa ne yëguñu ko moo tax gisoo ñu mais ñu ngi lay souhaiter heureux ménage macha allah ndax li nga doon ñaanal suñu borom def ko dañuy ñaan rek sëy bu barkeel nga am si njaboot gu barkeel si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu fa jógee nag dem fi nga xamante ne moom mooy cité El Hadji Malick nuyu fa Dramé kaa ngi soose mu baax mi suñu maam ju baax jooju nga xamante ne macha allah kenn du moom nuyu waale aussi ñoom tonton Seydina ñoom tonton Mar ñoom ñëpp ak nga xamante ne moom mooy sama wujju boobu nga xamante ne man kese la ragal kooku daf bu gisee day tiit mais pourquoi ça tamit jar na ragal nag wax dëgg yàlla jar naa tiit wax dëgg yàlla man duma tudd dara mais jar na tiit te taaxat yi maa ngi leen ziar baax a baax nii nag sama doomu ndey kooku nga xamante ne sama yaay mooy doomu ndijaayam mais dama ko nangu si moom mu nekk sama keuse nii Kéba Dramé maa ngi koy ziar baax a baax actuellement ñuy wax ak yéen mu ngi fële sa Kolda ñu ngi leen ziar baax a baax ziar waa Kolda yëpp macha allah ziar waa Bulga dugub gi soo raatale ko ziar ñëpp bàyyi ñu kenn ziar aussi waa Sinthia waa Ripo ñoom ñëpp toog Ripo nag daal di fa nuyu ki nga xamante ne moom mooy Papa Gueye maa ngi koy ziar baax a baax Papa Gueye mu baax mi di mag si PS shop Baye Souley maa ngi koy ziar baax a baax moom tamit ziar waa Camarène yëpp waa Ngayeen bàyyi ma kenn ñoom itam nee naa def fu waay nekk rek xàmmee ma mbaa nga xam ma wala mbaa nga xam ma xaw ma la wala ma xam la te xamoo ma tamit maa ngi lay ziar di la béyee bu baax a baax ay que 78 la 116 82 38 il faut ma xool sama ligne bi ubbi nañ ko fu mu nekk xëccantee bay bëri
il faut ngeen def nànk di leen mayante pour ñu mën a jël appel yi tamit bu fekkee mayanteewu leen da ngeen bëgg a songandoo yéen ñëpp du dem da ngeen di bàyyi ñenn ñi woote ñenn ñi xaar waa Ngor ak waa Yoff nuyu naa leen bu baax a baax ñeen tam nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Cambérène wax dëgg yàlla ñuy wàññi bés bu rëy boo xamante ne moom mooy appelu Seydina Limaamu Laay alayhi muy février la incha allah le 21 ak le 22 si lañ koy féete incha allah dañuy ñaan ñu seet fekkee ko ñun ñëpp ak tal ñaan yàlla aussi ñun ñëpp kenn dañ koy wute daal loolu daal la ñuy ñaan mais daal am na loo xamante ne aussi xew na si dëkk bi te nekk na loo xam ne baaxul pare nit buy def dara il faut ngay xalaat ëllëg man loolu laay wax ni booy def dara xalaatal ëllëg moo tax parce que ëllëg du añ du reer waaye mat na seddu de ëllëg du añ du reer mais mat na seddu kuñ ko wax nag nga ne añ boo si añee reer si man nga see da nga njogonaku des fois boo nekkee di nga njogonaku di nga añ boo añee di nga njogonaku après reer loolu nag il faut ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ndaxte fan yi démb barki démb moo njaay dégg ngeen li xew fële sa Mbuur ba tax na rek benn waay yor fa pistolet rek moom tamit di tuy rek di dem itam fu ñu ko teg tamit nit mënoo ami problème ba ëpp ma ko may itam mënuma am problème ba ëpp ko ki nekk si ginnaaw ki si ginnaaw te mënul am problème ba ëpp ko kële ku nekk yaa ngi sa problème mais problème dafa am nu ñu koy gérer wax dëgg yàlla mais am sa problème mu financement wala nga am sa problème mu dara baa nga am problème ak ça dépend problème bu mu mën ci doon àdduna bu mu la jaral wala alal jaral la ngay jël bakkanu jàmbur gis des fois am ay temps daan nañ ko dégg mais léegi mu ngi commencé di fréquent waat parce que temps yële arrêté woon na carrément xam nga dañ daan wax naan ay Pikine wala ay Colobane wala ay fële boo fa demee mën nañ nangu sa yëf boo bañee ni nangam nii xam nga loolu yëpp léegi suñ borom def na si jàmm parce que ku nekk léegi yaa ngi daan sa doole boo balewul yaa ngi raxas boo raxasul yaa ngi fomp boo fompul yaa ngi cag-cag yor sa mbato di si daan sa doole donc nag dañuy wax ñëpp rek encore une fois démb wax naa ko fi xam nga barki démb nee naa leen képp ku yor liggéey bul ko fowee boo xëyee di raxasi oto dama nga raxas oto parce que lii xew barki dee moo njaay raxas oto ko gën mbaa nga xëy di raxas sa dikk douche am chaque jour mu lay fay 200 kay parce que xam nga dafa am loo xamante ni dem il faut ngi siy bàyyi xel xoola kooku la mu def am na jabar am ñaari doom si lu mu wax ñi ne leen dëgg la ñi ne ñu dëgg mais nga am jabar am ñaari doom mbaa nga am ay mbokk sax nit boo xësee ba am mbokk am yaay am papa am ay mbokk war nga jomb lu bëri parce que tey jii man su ma defee dara samay mbokk yëpp lay metti wala suñu may tuddaale dinañ ne kii de mooy magu Fass Sall ñu ne xamuñu Fass Sall ñu ne mooy magu maa abbi ñu ne xamuñu maa bu ñu mooy doomu diw noonu lañ koy toppale rek di ko def par benn ba keroog ngay teg sa bopp kon nag damay wax ne nit ki ak loo am problème ak loo ñàkk alal ak loo ñàkk añ ak reer bu mu la jaral ngay jël bakkanu jàmbur mbaa ngay jël yëfu jàmbur mbaa ngay dogaa nit ki didili si poche am mu wax nga dóor ko mu jaare fa mbaa mu wax nga jam ko mu jaare fa adduna jaru ko parce que yéen itam dinañ xalaat ëllëg dinañ xalaat dee dafa am de barki yàlla dee am na ku dof defu nag xalaat de dee amul moom mooy yow sa àdduna jeex na parce que tey da ngay nekk ak di def lu bon rek doo def lu baax di def lu bon rek doo xalaat ne suba suñ ma suulee moo tax nit boo nekkee si àdduna dina jéem a am way wu rafet ndax moo gën loo gis diw de mooy doomu diw wala diw de mooy mbokku diw kooku de baaxoon na wax dëgg yàlla daana def lu baax daana def nii mais diw de mooy kooku moo fa rayoon diw wala moo fa rayoon kële lu bon a ngi noonu lu baaxul mu ngi noonu kon nag ñun ñuy jeunesse dañuy bàyyi xel bu baax a baax bañ a topp àdduna bañ a topp aussi kii takk na lii dama koy takk wala kii jabaram takk na lii wala jabaram am na oto mbaa kër wala sama morom bii ñoo ngi doondoo màggeendoo yaroondoo mu xëy di daw oto wala mu xëy yor këram mbaa mu yor soxnaam mu yéene ko boppam wala leneen ak leneen mu jaral la nga amanteeg moom problème dóor ko gaañ ko mbaa ngeen rayante te du ko jar kon nag lu waa ci def na xalaat ëllëg na xel yi lu rafet na si nekk bàyyi leen xalaat bu ñaaw ay jamono ji léegi man de on na yaa man de dama commencé ragal dama commencé tiit li pili da wax tiit naa daal loolu mooma daal mais doy na waar yal na yàlla sàmm ñëpp sàmm ñëpp yal na yàlla suturaal ñëpp yal na yàlla aar ñëpp ndax ku yàlla aar mbaa mu sàmm la kooku si jàmm rek ngay nekk moo dañ koy ñaan yàlla toujours rek dañu yàlla dañu dimbali bu baax a baax may ñu aussi ñuy xalaat bu rafet nañ may ñu xalaat bu rafet liste taay yi tamit ak bus yi tam mu ngi toj ñu ngi koy toj parce que da ngay gis des fois nga dugg si oto jël fekk ndaw si yor 2000 francs yi nga xamante ne moom la demoon ñaani ji war si toggal njabootam nga nekk fa xet jël dem yóbbu
jox ko sa yaay wala nga jox ko sa papa mu lekk ko leneen fekk ko si bàyyi arrêté leen loolu tamit parents itam bàyyi leen di buux seeni doom si ñu amuñu ngeen ay doomu diwa gi nii lay defal yaayam wala doomu diwa gi nii lay defal papam mu tax mu dem def lu neexul yàlla lépp a ngi si kenn xamul yàlla si poussé kenn xamul papa la kenn xamul kenn la mais daal man wax dëgg yàlla su ma amul tey sama yaay di wax wala ma amul tey samay mbokk naan kii nang wala ma dem si ay xew nga des fois nag dafay am de di nga dem si xew surtout loolu parce que boobu moo gën a garaaw dangay dem si xew ñëpp toog nga fekk ñëpp toog nga sempi si kenn way ko ñaar nit way ko ñeneen ñi gis seen bopp parce que lan amuñu moo tax waye ñu leen arrêté leen loolu yéen tamit mu ngi noonu 78 la 116 82 38 àdduna daal lépp teraanga la ku fi woote sama kii di duggaat parce que am nañu jot a dugg mais da nga dugg rek ñu buux leen ay ci insisté leen ngeen dugg 78 la 116 82 38 tisi yaa ngi nii dama koo bëgg maye parce que vendredi am na yu ma desaloon fii te neexuma dama bëgg maye tissu yi dama koy maye parce que ñi ma ko jox pour ñu maye ko ñoo tax ñu jox ma ko kon nag ku si bëgg rek mën nga duggee foofu nga daal di woote 78 Mamadou Diallo nous aussi kay bien sûr bien sûr léegi dañu partagé rek tapoté kii leen partagé leen rek maa ngi dugg si tapoté bi partagé leen ko incha allah léegi rek bu soobee yàlla ku si bëgg rek duggal nga wax ma ko ma daal di la may man nii daa fi nekkee man wax dëgg yàlla mënuma awma waaye damay ñaan ñu may xool fi mas ngeen gis loolu ay ca damaa bëgg nag nga tegal ma fi photo Ablaye Ndiaye le temps que ma dem jëli ji clip bi daal di ñëwaat damay jëli ji nag ki nga xamante ne moom mooy ay waay ndaateel la ku way ci ndaateel la ku xam ku way ndaateel la kar moo ko xam ku xam ku way ndaateel rek loolu rek laay laajte parce que man des fois damay fàtte waykat yi damay yéeg plateau fàtte waykat yi Konte maa ngi lay ziar bu baax a baax j'espère que yaa ngi si jàmm Konte ziar naa la bu baax a baax Aïcha su kay maa ngi lay ziar yooyu tamit su kay waay kenn moom si biir réew ay ko su kay Takussan Vision avec Mami Guewel maa ngi lay ziar bu baax a baax Aïcha mu ngi noonu damay daal di jàll régi léegi rek bu baaxee ñu daal di may jox kii nga xamante ne kii ñooy tonton Ablaye Ndiaye mais nag noppal leen ko jàmmal leen ko salaamal leen ko dimbali leen ma rek kii mooy tonton Ablaye Ndiaye balaa loolu damay dem jëlee si ki nga xamante ne moom mooy kii kàlla ku nekkaat fii fekk duma jël Sidi Diop jox ma Sidi Diop jox ma Sidi Diop bi ma dem jëli ko may ko nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre di fan si Sidi Diop may ko aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy safoo Jama TV may ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy safoo may naa show ma di leen ko may ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ay ca bu baaxee régie nga daal di may jox Sidi Diop ma may ko ñëpp ñi nga xamante ne ñu ñuy seetaan bi lay si woon yow itam may naa la ko doomu nday faramaa leen bi waaye des fois ma dugalu Sidi ji ay ci ñu dem jëli 82 38 dagg nañ sa naba jolle ja rek ay waay allo allo. oui salaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. tur bi ak foo ñuy woowee. man maa ngi lay woowee fii Dakar. Dakar ban côté. Yaraax. Yaraax. waaw. naka waa Yaraax mbaa ñëpp a ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm kay. alhamdulilah yaa ngi toog jàkkaarloo télé bi dañuy seetaan. waaw li nga ne neex na trop. noo dundee émission bi sa biir kër. ma ne nan ngay dundee émission bi sa biir kër. allo. allo oui. waaw. ma ne nooy dundee émission bi sa biir kër. waaw maa ngi si dégg ma lu may wax de. ma ne nan ngay dundee émission bi sa biir kër. xanaa neex rek. neex na trop. yaa ngi koy seetaan tous les jours. waaw maa ngi koy seetaan waaw. ki koy animé nu mu tudd. ki koy animé nu mu tudd. non tur moom. non tur moo xam nga. si. may naa. kooku xamu sama tur. kooku xamu sama tur kon. dégg ma lu may wax de. kooku daa mel ni xamul sama tur de. may naa may naa. ku la wax noonu laa tudd. xanaa xam ko rek. déedéet xamoo ko kay ndax yaa ngi hésité instant bi ndax may naa la wala mayaa ban la si. may naa la de. may naa wala mayaa. mayaa waaw mayaa. mayaa la. waaw ok tege ma sama tur foofu yow ma xool ndax mayaa laa tudd. xaw ma ni tur kan. kon xaw ma ni tur kan. ay yow ku la bàyyi yow tamit
nga may seetaan boy te xamoo sama tur. ah gis nga ko rek. ah man de loolu jaaxal na ma yéen dina ma tegal sama tur bi foofu nag ñu xam ni ma tudd ñenn ñi xamañ ni ma tudd de. ayca yaa ngi ooyee Yaraax. waaw. waaw ni ñuy def ba nga gas tuuti bi ma lay may kay mooy sama problème. ah. may dama lay may benn tuuti de lu may def ba nga jot si mooy sama problème. waaw. du problème. du problème. non. di nga ko mën a jël si nga may ko soxna wala sa yaay. waaw naa mën a jël si waaw. waaw baax na may naa la benn tuuti dégg nga boo amee jot da nga ñëw Wakaam. waaw ok Wakaam. waaw Wakaam waaw. numéro boobu man nga si envoyé message booy ñëw rek incha allah. waaw ok. noo tudd nga ne waxaat ma tur bi. waxaat ma tur bi fàttali ma tur bi. Modou Diop la Modou Diop. Modou Diop ay yow mi si ginnaaw bind ma Modou Diop foofu Thiaroye. waaw ok même wala Kéba Seck. Kéba Seck waaw pourtant moom laa ubbee de moom laa njëkkoon teg. non bu fekkee la ko woon. waaw après dinaa ko teg balaa may jeexal incha allah. waaw ok merci beaucoup jaajëf. ok naka si jàmm. ok merci beaucoup. ay ñu dellu fa ñu nekkoon joxaa ngi Sidi Diop bi ñu xool na moom. maama xaw ma kañ nag laay mën a fecc man loolu dina ma jaaxal kañ laay mën a fecc lii itam doy na waa de war nañ kaa xoolaat de parce que am na ko ne ma keroog am na ko ne ma benn fecc laa am fecc boobu laay fecc chaque émission boobu lay gis ayca waa ba léegi maa tay ayca bu nekkee mu si nga léegi nga jox ma ko 78 116 82 ak 38 Daaru Salaam Textile Global Textile Ali borom kër Sëriñ Babacar Si allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si ziar naa la. ñu ngi delloo ziar. ci loo nekk mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. tur bi ak foo ñu woowee. allo oui tur bi ak foo ñu woowee. man maa ngi dëkk Cité Avion. Cité Avion. fa nga dëkk noo tudd. Fatoumata. Fatoumata nan. Fatoumata Diallo. Fatoumata Diallo. waaw. moom nga tudd foo ñuy woowee nga ne Cité Avion. waaw Cité Avion. ban côté. ci terrain kii bi. terrain bi. avion ci terrain bi noonu. ci terrain bi nga dëkk kooku xanaa war nga xam ki ma jàkkaarlool nii. xanaa xamoo ki si photo bi nii. dégg nga. yaa ngi si tànn télé bi nii. waaw. am na commentaire si écran bi kan la. borom Daaru Salaam Textile. déedéet du moom de. bëggoon naa nga trouvé kan la. bëggoon naa nga xam kan la. bëggoon nga xam kan la. waaw ndax Cité Avion nga dëkk. waaw. pourtant moom Cité Avion nga dëkk comme yow de. Cité Avion nga dëkk comme man. waaw bu dee yaa ngi koy gis ba nga koo xàmmee. man bi ma fa ñëwee yàggul dama fi tuxu bees. d'accord kii nga gis ni lu mu sol. kii nga gis ni lan la sol. ayca mi ngi noonu xam nga des fois li kii wax si ginnaaw fële ki si ginnaaw nee na des fois dañuy dégg maye bi di woote dañuy seetaan télé bi te bëgguma loolu dama bëgg boo leen di wootee ngeen jàkkaarloo seen télévision di ma wax li nga xamante ne moom laa leen di laaj parce que man tamit mais maye tuuti dafa yomb trop li ma koy mayee dafa yomb il faut na ma door a commencer di poser samay question waaye dafa am question bu ma am te dégg naa loolu ñëpp la sonal question boobu mooy maam góor waaw kay moom xam naa dina si xam dara. bu dee mu mooy dégg maam góor bu dee yaa ngi may dégg damaa bëgg nga dugg en direct parce que tey soxla naa la ci benn question bu dee mën nga dugg ma laaj la question bi nga génnaat bu ma nee ne maam góor bu dee yaa ngi may dégg damaa bëgg nga woote en direct nga dugg wax ma question bi parce que question bi du question bu yomb te xam naa ne question bi moom kenn mënu ko trouver ku du maam góor rek mën a trouver question bi bu dee yaa ngi may dégg duggal en direct maa ngi lay xaar. waaw duggal en direct gaa maa lay xaar gaawantul ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 nee naa ko mu dugg en direct te moom dina dugg en direct léegi dina dugg en direct comme ça ñu laaj ko li nga xamante ne moom mooy laaj bi ñu bëgg a laaj bi ñu bëgg a laaj nag mooy démb dafa am sa mbéy rek bu ma laaj ne ma may mën na xaw ma ko may indi ko fii ñu faram fàcce ko rek nee na ma man daal dafa bëgg a xam 100 000 nga teg si 1000 francs ñaata la 100 000. plus 1000 francs loolu dina doy waar de 100 000 1000 francs loolu kenn du ko wax 101 000 kenn du ko wax 101 000
c'est lu extraordinaire a ngi noonu 100 000 ak 1000 francs loolu daal rek ma laaj yéen nii seetaan bu dee xam ngeen ko woote leen du si yaa ngi nii tam bu dee xam ngeen tamit waa kër Serigne Babacar Sy fa ñu nekk fii si Wakaam ngeen wax ma ko ak nu mu tudd bu dee tamit xam ngeen ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daaru Salaam ñi fa nekk nu ñu tudd ak seen place fu mu nekk ngeen wax ma ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa référence tissu macha allah référence tissu bu ma jox dafa rafet xooleen tissu bii rek genre lin la genre lin ay ko 78 la 116 82 à 38 allo. allo. waaw sëñ bi. Ça va bien? Ça va, je vous salue. Salut, comment tu vas? Ça va, je vais bien, alhamdulillah. Et vous? Eh, ça va, alhamdulillah. Vous vous appelez comment? Colobane, quoi? Vous vous appelez comment? Colobane, marché Gambiri 39 angle 44. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Mamgo. Ah, tu t'appelles? Bon. Nga man instant kanam ay ree dimbali ma dama nekk si direct nii. Non. waaw boo nekkee ci direct lu sama yoon man. yaa ma duggal. ngay sama nekkee direct. lépp nag. ça va sant yàlla yaa ngi si jàmm. cool nii. man daal naka foofu. ça va ñu ngi sant bu baax a baax borom Global borom Daaru Salaam Textile. waaw maa ngi nii de. kenn du yee suñu réew. defe naa Ousseynou Assane foofu duñ ma dégg maa ngi leen di nuyu baax a baax ak Mbaye. Ousseynou Assane ngi nii di la dégg. mu si jàmm ak Baye Fall maa ngi koy ziar. ah tonton Baye Fall waaw. waaw man lépp nice. ça va sant yàlla man daal. ah ana sama copain bi mbaa yaa ngi koy joobe. waaw kay déggoo ko xanaa borom référence tissu. waaw borom référence. Alaaji Maam Góor Ñang. waaw Alaaji Sëriñ Ñang. borom référence tissu borom tissu. Alaaji Sëriñ Ñang xam naa loolu. lay yu baax. barke yéen bi lu baax lay jaay. yu nice. li sa doomu ndey nag sa xarit. sama doomu ndey sama xarit léegi nga ne question bi. question bi daal xam nga lu mu doon. waaw. 100 000 francs nga teg si 1000 francs laaj ma bëgg a xam ñaata la. 101 000 la. waaw. ah ma ngeen koy compter yéen. 101 000 francs nga teg ci 1000 francs. waaw. 101 000. ah 101 000. waaw. pourtant moom jàng na de. waaw damaa jàng kay 101 000 la. ah 101 000 la. waaw. pourtant wax naa ne 101 000 ñeema du noonu. am na nag ku mas a réer le 102 000. am na. am na ku mas a réer le fii benn séeréer bu mas a réer le fii 102 000. 102 000. waaw daa liggéey ba am liggéey lu mat 6 mois am 102 000 denc ko. ñëw fekk ñu sàcc ko mu naan wuy sama ndey yàqu naa ñu ne ko waaye yow lan la mu ne 102 000 laa rek 102 000. way yàqu naa mu ne 102 000 lañ jël noonu ay loolu 102 000 lañ jël. loolu garaaw bi de maam. non dafa garaaw. waaw léegi dañ bëgg a xam beneen tamit boo bëggee wax boo gedd ni ñu koy waxee en français. gedd. waaw. je peux réciter. nga ne. réciter. maam merci beaucoup mën ngaa coupé. ok thank you very much. ok. non lii kay xamul lan la. waaye tamit yéen ñi ñu seetaan bu dee yéen tam mën ngeen gis dimbali ngeen dimbali gi si moom ne 101 000 xam naa ne moom trouvé na loolu waaye li may laajaat mooy gedd nan lañ koy waxee moom moo ne resté ay ka tonton Ablaye Ndiaye ñu ngi koy ziar baax a baax moo nekk nii moom borom photo bi nekk cité avion wax dëgg yàlla nee naa lépp lu jaaxle cité avion rek moom lay woo ku jaaxle cité avion xalaatoo kenn ko dul Ablaye Ndiaye moo baax si équipe yi moo baax si malade bi moo baax si ñi war a togg amuñu moo baax moom daal si li mu baax bëri na mu ngi nii ndëkk nee naa leen dama leen ko bëggoon a wan nag waaye nag su ma leen ko wanee nag dee leen ko noppal ndaxte nit dafay sonn nit des fois mu génnee ba sonn moo nekk nii def katu lu baax la wax dëgg yàlla ndax man mii taxaw wax dëgg yàlla lu mu xewla lu nekk rek su ma ko waxee mu dugal si loxoom kon dama koy ziar baax a baax ziaraale xaritam doomu ndeyam Baye Serigne loo gay den maa ngi koy ziaraale aussi ki nga xamante ne moom mooy sama lakkal boobu di compter maa ngi koy ziar baax a baax ay ca Régis bu baaxee dañuy daal dawaat jële ji Viviane ñu dem jëri ji ko may ko nee naa képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre en attendant ñu war a duggaat daal di dugg ma may leen li nga xamante ne moom lañ fi teg mais tamit balaa ma leen koy may léegi dinaa am question bu ndaw boo xamante ne naa leen ko posé rek boo leen ko trouvé léegi ma jox leen ko te boo leen ko trouvé maa leen koy tegal si cak-cak indi leen ko bu dee fu sori la bu dee fu jege la ay 78 la 116 82 38 am na kuy nelaw foofu de moom allo oui allo oui maa woote woon léegi nii sama téléphone moo daggoon. yaa woote fan
cité avion. ah yaa toon cité avion. waaw. dëgg la kay yaa ngi seetaan nii. maa ngi seetaan waaw. waaw lan laa la waxoon sànq am na lu ma doon laajte te waxoo ma ko. ah. am na lu ma la doon laaj te waxoo ma ko de. ki ma jàkkaarloo lu mu sol. waaw. waaw loolu nga ma laajoon crédit ba dagg. crédit bi dagg lu mu sol nii. xanaa yëre bu marron. bu maroon. waaw segg bi. ki nga jàkkaarloo yow. ah. yow ki nga jàkkaarloo man maa sol deru segg bi. waaw yow yaa sol kii bi segg bi waaw. tusi bi fu mu jógee. Daaru Salaam textile. ah fu mu ne. muy nekk waaye damay fàtte tur ba. ay yow defi neen rek gaawantul gaaw balaa sa crédit di jeex. mu xool. comme yow xam nga Daaru Salaam textile kay fu mu nekk. maa ngi koy répété sànq ba tey chaque jour ma répété ko. ah. Daaru Salaam textile chaque jour ma répété ko. dëgg la kay. fu mu ne gaaw ay ca ba léegi nii rek maa lay dégg nga koy répété. waaw mi ngi noonu ay ca yow sa xel bi dafa mel ni baaxul da ngay jàng. ah. yow da ngay jàng école. man noonu jànguma de. ah moo gën de sinon boo jàngoon yaa jël ndaare de. Baadu. xel mi baaxul de. barki yàlla xel bi baaxul da ngaa mel ni man Baadu. billaay. ay ca ki ma teg si télé bi nii yaa ngi koy seen. ah. ki ma teg si télé bi nii yaa ngi koy seen. waaw. kii cité avion la dëkk pourtant lu tax xamoo ko. ah. cité avion la dëkk pourtant lu tax xamoo ko. dama fay tuxu bees moo tax. ah da nga fi tuxu bees. waaw. ah noonu la yow incha allah bu subaa bu émission bi commencé rek nga ñëw fi dégg nga. ah. bu émission bi commencé suba incha allah. waaw. nga ñëw fi dégg nga may naa benn tuuti comme ça ma jox la ko. ma ñëw foofu noonu. waaw xam nga fi. déedéet. cité xamoo cité assemblée. ah cité assemblée waaw. xam nga fa. xam naa fa waaw. waaw baax na boo ñëwee ba cité assemblée rek nga envoyé message si numéro bu ngay wootee nii nga expliqué la ko dégg nga. ah. su ma paree émission nga woote si numéro boobu comme ça ñu expliqué la fi ngay ñëw incha allah. waaw d'accord am merci beaucoup tur bi fàttali ñu ko. Mariama Diallo. Mariama Diallo ayca jeex na merci beaucoup Mariama. waaw ok merci ayca jaajëf. ok. ok ciao. ayca mi ngi noonu moom di wootee fii si Wakaam cité avion maa ngi leen di ziar waa Wakaam yëpp bàyyiwuma kenn nee naa man saa ma commencé su 18h jotee rek danga may commencé songu te man damay bëgg ngeen di teel a woote ndax ngeen di mën a teel a dugg réseau bi des fois dafay saturé mais bu bàyyee rek dugg leen ni maam goo def ba dugg man ngeen def noonu ba dugg yéen tam 78 la 116 82 38 est-ce que Viviane bi jeexoon na. jeexoon na ayca mi ngi noonu dañ koy may nee naa képp koo xamante ne fan si Viviane nga may ko aussi ñi nga xamante ne dañuy bëggante may ko les amoureux et les amoureuses comme ni mam go daxuma làkk français xam nga man des fois yi duma ko bëgg mais moom daf ma siy poussé ay ko 78 la 116 82 38 allo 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 ayca kooku dem na keneen duggaat 78 la 116 82 38 référence tissu Alaaji Serigne Niang maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Colobane borom marché Gambie borom rue 41 angle 42 moom nee naa la tissu yu rafet lay jaay tissu yi nga xamante ne marque italien la wax dëgg yàlla tissu bu rafet boo bëgg muy tissu góor. tissu yu ñawee robe chemise yu dëgër yooyu daf koy jaay moom tam mën nga dem foofu Colobane nga laajte Alaaji Serigne Niang macha allah mu baax mi nee naa la moom wax dëgg yàlla jox na ma yére ma sol joxaale yéen tamit yére ngeen daal di sol kon kenn du moom si nu réew maa ngi koy nuyu bu baax a baax encore une fois di joxe numéro téléphone yi nga xamante ne moom boo ko soxlawee mën nga dem Colobane boo faatee numéro bi nag mën nga woowaa Daaru Salaam ñu jox la numéro am mu ngi noonu moom mooy Serigne Alaaji Serigne Niang mu nekk Colobane rue 41 angle 42 numéro téléphone am nekk 77 244 76 02 77 244 76 02 mbaa nga woo ko si beneen numéro bi muy 77 302 25 49 maa ngi nuyu ndëkk ñi nga xamante ne ñoom ñi fay liggéeyee yëpp ñoom waa référence tissu Alaaji nuyu naa la nuyu sa ñi nga xamante ne mooy xale yi fa nekk xale yu baax yooyu dafa liggéey nuyu baax a baax ñoom itam bàyyi ma kenn ay ca maa ngi nuyu aussi waa Colobane ñi di jaay téléphone ñi di jaay ay tissu ñi di jaay ay koko ñi di jaay ndekki mécanicien yi Alaaji Njaga tam nuyu naa ko Serigne Njaga nuyu naa ko bu baax a baax ay ca mi ngi noonu naa Colobane bàyyi ma kenn dama fay dugg bu baax a baax nuyu fa ñëpp waaye nag tey ki jaaroon si tenue bi moom mooy Mara Mara borom Colobane gis nga la mu def robe bi ni la ko def
xaw ko kii nii tuuti rek yaa ma gën a xam mu ngi noonu nekk robe bu tubaabe robe boo xamante ne fépp lay dem lii boo ko solee doo hésité parce que tissu bi Daaru Salaam la jógee boo ko solee doo hésité xam nga ñoom tissu yi ñuy jaay boo ko solee bu ñu la ko ñawalee ba nga sol ko muy waa global di référence seen tissu macha allah boo ko solee foo dem tey su ma demoon sama benn kër xarit ñu woo ma ne ma diw de dañ koy maye fii léegi takku jàkka nii laa yoree sama petit sac rek dem fa amul xaama dem si meeku ju ñëwaat non amul loolu maa ngi nuyu baax a baax Adja Yandé Diagne bu baax a baax waaye Mara kontaan naa si yow bu baax man damay dem toog Mara ñëw ma léegi mu pare léegi comme ni ko mbay gi defee mbay style moom tam kenn du moom si biim réew xam naa incha allah li mu nekk rek moo ko téye mais incha allah bu jógee si loolu rek bu soobee yàlla dinañ daal di tàmbaliwaat li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ayca numéro Mara laa leen di jox nii. waaw Mara ayca man ngeen ko woo moom nee naa leen lépp lu soxna Bator sol moom moo koy ñaw combinaison yi ngeen di gis yi mel nii comme li ma sol nii si moom laa ko jëlee modèle bi moom moo ko ñaw moom Mara nekk Colobane marché Gambie tout le temps rek mu ngi boutique ñoom maam góor ku fa jënd tissu rek des fois da nga koy daal di woo mu ñawal la mbaa nga jox ko mbay mu ñawal la waaye tey moo ma yàq nii yàq ma yaxet defar ma robb ay waay sama caméraman bu kii woon sax dama koy jël mais damay xaar tuuti mu daal di ma koy jëlal le temps que mu xoolal ma robb bi ni mu mel xool robb bi def ko mondial si suuf def jël taay si kaw macha allah maa daf maa ñawal nag ñawal na ma rob bi sentir naa sama bopp te mën naa dem ak moom fu nekk ay ca caméraman bu jóg na nag waaw foofa toj ay ca mi ngi noonu kii ñaw bi nag mu ngi tudd Mara nekk Colobane marché Gambie fa la Mara nekk macha allah moo ñaw bu yanj bi def robb def casqueur la da ngay dugal takku bi si biir daal di ko génneewaat takk ko fu mu la neex moom nag mi ngi nekk Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 fa la nekk nee naa la boo demee bitiku Maam Góor di nga ko fa fekk numéro téléphone am nekk 76 287 94 30 76 287 94 30 kooku mooy Mara 76 287 94 30 mooy numéro bi booy nemee mu yàqati leen mi ngeen yàqu gis ngeen li ma defal nii macha allah rob bu rafet gis ngeen ko nii fulfalaale sànnee ko ëpp na Mara merci beaucoup kontaan naa si yow bu baax a baax ndax nee na ma damay ñëw li xool barki Serigne Touba si waaye yow loolu la may wax toujours mais balaa ngay am si moom ño da ngay sonn mais bala ñëwalee rek nga daal di kontaan maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi waa Daaru Salaam textile yëpp ndax nee naa kenn du ñoom si mu dee wax dëgg yàlla ndax bu rafetee rek ñoom la Colobane ñooy jàpp sama loxo dugal ma si ruxu yi ruxaati wan ma ruxu yi fu mu nekk wan ma ne ma fii nga war a dugg demal si kii dina la jox xam nañ dëkk parce que ñu baax rek ngay xamante ba tax na dama koy ñaan baax a baax moom Maam Góor ñàkk na ki ñaan torop barki yérenti bi xam nga tam ne ñàkk na ki ñaan parce que tey man nga ñëw sama boutique may jaay nga ñëw sama boutique may demal seeti Faatu am na boutique mu jox la nga publicité ko wala demal seeti Kële am na boutique mu jox la nga publicité ko xam nga bu ko neexoon yemale ko si moom ba tax na man awma fayam mook Ousseynou ak Assane yëpp macha allah mention spéciale ndax Colobane su ma fa duggee rek toog fa rek grâce à yéen a ma ubbil seen buntu macha allah ba ma aisé wu fa ba nga xam ne saa bu ma xëyee rek dañ may tooñ léegi ne ma xanaa yow Colobane da nga fay liggéey dag may tooñ léegi mais macha allah xam ngeen lu neex rek foo dem gisoo fa jàmm dootoo fa dellu noonu la télé bi mel Jama TV su ma fi ñëwoon ñu tegal ma seen lépp suba ma romb leen barki yéen bi lu leer laa leen di wax su ma fi ñëwoon ñu tegal ma lépp suba ma romb leen mais fii wax dëgg yàlla muy fii di feneen ak feneen man moom macha allah damay ñaanal ñëpp rek ak ñi nga xamante ne dañ may ñaanal ñëpp yàlla leen yàlla gën a dolli jàmm ay ca mi ngi noonu Ali Diaw maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit kenn du moom si man moom Ali Diaw moom xam na maa ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla ku baax la ku oyof macha allah ku bëgg nit ku respecté doomu aadama di taalibe Serigne Babacar si pire nag moom Ali maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gën a guddal fan wi wérul cëri bu baax a baax yow dara warul la jot dara du la jot incha allah ba tax na moom te wax naa leen ko nee naa leen lépp loolu mu bëgg si xeetu dara moom daf koy jaay moom Ali nee naa bis ni ki tey képp koo xamante ne bëgg nga dara mbaa nga bëgg rideau mbaa nga bëgg couvre lit wala nga bëgg mbàjj seddaay bañ la rey mbaa nga bëgg ay njegenaay yu nooy yu baax dama si Ali mu daal di la koy jaay moom mu ngi nii nekk croisement Wakaam juste rek boo fa taxawee da ngay seen rideau yi boo ko xamul moom boo ko laajtee foofu ni la fa yóbbu ndax oyofam mbaa bu fekkee foofu day sori si yow nga dem fële si marché Wakaam beneen place bee ngi foofu boo fa demee aussi dañ la defaral lépp li nga xamante ne bëgg nga ko mbaa ngeen woo ko téléphone ngeen wax ko sax moom laa gën a gis ngeen wax ko mu proposé leen envoyé leen ko ngeen daal di koy envoyé leen fu mu nekk localisation bi ngeen doxantu ñëw ba foofu daal di koy jël si mu ngi nekk
côté station Total bi en face poste bi moom Ali Diaw numéro téléphone am mi ngi nekk 77 439 83 15 wala 77 078 12 51 mën nañu wàlle baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mansour maa ngi koy ziar baax a baax ak ñeneen ñi fa nekk ñëpp wax dëgg yàlla xaw ma seen tur ñoom ñëpp mais ziar naa leen bu baax a baax comme li ma leen wax nee naa leen may naa show la man sama émission lu ma neex laay def lu ma sànni sama neexoon léegi suñu daal lay def tànku neen lu ma neex laay def daal mi ngi noonu ay ta daal Salam Textile kenn du ñoom waaye itam kenn du ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall ndax moo ubbi baal bi Assane kenn du yow wax dëgg yàlla maa ngi la ziar baax a baax borom Parcelles Assainies unité 12 wax dëgg yàlla moom tam nekk ku baax ku oyof koo xamante ne nii man butigam su ma fa demee damay mel ni sama kër laa nekk comme ni ma mel Daaru Salaam rek laay mel foofu wax dëgg yàlla maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tamit référence tissu moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Assane Fall moom lépp luy jasneer bu baax mbaa muy vax kii bi cuub bi daf koy jaay day jaay aussi bazin day jaay brodé marigué brodé pirxe perlage lépp a nga fa macha allah tu si xew nag boo fa demee dañ la koy jaay ay prix bu abordable macha allah mën nga woote 78 193 35 35 78 193 35 35 loolu mooy numéro téléphone Assane Fall borom Global Textile ayca régie bu baaxee ma soufflé xam nga publicité dafa metti da ngay taxaw di wax rek kii fii la nekk kii fii la nekk waaye yàlla na gën a yokk ndax loolu lañ si bëgg mi ngi noonu ay ca régie bu baaxee rek nga daal di may jox beneen clip ñu xool en attendant ki nga xamante ne moom mooy kii kala koo may jox foofu ma xool wan ma ko noonu rek foofu ma xool parce que man comme li ma leen waxoon ne naa damay jël samay clip ba pare mais après wax jee may jàpp ba ma fàtte ko damaa bëri wax man li may wax kenn xamul lan la est-ce que man tam yàqu ma tamit man yàqu naa régie bu baaxee nga xool koo may jox kii kala ayca na ñëw ndaanaan la kooku ànd see Gambien ak Jeyna ñu way ndaanaan way ko way bu neex macha allah nee naa la xale yi dañoo am talent ba pare dañoo mën li ñuy def dañuy daal dem jëli ji léegi ñëwaat léegi si plateau bi incha allah. « 82 38 ay waay ndaanaan allo allo. oui allo. allo oui. ça va. ça va bien. maa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. noo def. ça va maa ngi sant bu baax alhamdulilah. émission bi neex na de. merci beaucoup noo tudd ak foo ñu woowee. neex na trop. kay noo tudd ak foo ñu woowee. Wakaam si fan. ci avion. waaw. ça va bien yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. alhamdulilah si avion ban côté nga dëkkee. si pharmacie bi. si pharmacie ban maam Abi Thiaw wala. pharmacie Moussa. waaw. yaa ngi jàkkaarloo si télé nga koy seetaane si télé nga koy seetaane wala si téléphone bi. si téléphone. si téléphone nga koy seetaane. waaw. fa nga koy seetaane nii fan la Facebook wala YouTube. Facebook la wala YouTube. YouTube waaw. lu ma sol nii. lan laa sol. marron segg. marron segg. waaw. fu mu jógee. waaw tisi bi fu mu jógee. Daaru Salaam yow am na ku lay dicté du ma la may. waaw même pas. am na ku lay dicté maa ngi koy dégg. non. maa ngi lay dégg sax de. ci télé bi lañ nekk di seetaan. dëgg la kay yow nga ne ma si téléphone nga koy seetaane léegi damaa ma si télé. waaw ci téléphone bi. fa ngeen koy seetaane. waaw. dëgg la kay léegi yow Ali Diaw fu mu nekk. Ali Diaw mooy tudd léegi fan la nekk Ali Diaw. dégg nga. Ali Diaw fu mu ne. Ali Diaw tailleur. non pas Ali Diaw tailleur de ñi may sponsorisé fii. xaw ma fu mu nekk nag vraiment. kon ku ko doo toogaa xool télé bi tuuti rek après nga woote waat. waaw d'accord. ok merci beaucoup. ayca mi ngi noonu ñu daal di delluwaat jëli ji ndaanaan mi daal di ñëwaat ndax amoon na solo bi macha allah nee naa la ñoom wax dëgg yàlla ay xale yu mën a way lañ ñu ngi duggee fële si seen petit gàlle ku ne xam ne ne foofu ku mënul way doo fa taxawaalu ku amul talent doo fa taxawaalu ba pare itam li ma si gën a neex mooy ku mënul jàng xale yi dama leen di wax ngeen góorgóorlu jàng seeni kaye
te bàyyi xale góor yi wax dëgg yàlla ku toll si jàngal say kaye te xam ne jàng bi mën na la may mën na la bañ a may mais tenter chance la rek ku fi sa chance nekk rek nga daal di koy jël mu ngi noonu xam ngeen suñu genre gii man ndaari laayam ngi dàq ma ndaari je savais pas mais ndaari daal laayam ngi dàq ma 5e ndaay dama dugg rek école ndaare rek ñu dàq ma ma nekk fii di taratata rek xam nga lii tam kenn xamul lan la ba tax na rek képp ku si nekk di def say étude def ko ak amour def ko aussi concentré aussi góor bañ la koo yàqal jigéen bañ la koo yàqal parce que jamono gi ñu nekk ku ne war na tal boppam parce que jamono ji fi mu tëddee la li mu mel la ba tax na rek dañuy ñaax ñëpp rek waaye aussi kenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi parce que dox dëgg yàlla des fois damay dox si mbedd bi ma gis ay taalibe mais sama xol dafay jeex wax dëgg yàlla damaa bari di ngeen ma gis dama bari yërmande nag damaa gaaw a jooy ku gaaw a jooyee taxaw nii man maay Salam Gueye man rek may woowee Salam Gueye man mënu ma am na yoo xamante ne mënu ma ko gis wax dëgg yàlla ba tax na rek damay ñaan képp koo xamante ne yaay nga wala képp koo xamante ne papa nga am sa doom canaliser ko nga téye ko doom nu mu mel doom la ba pare itam ma ñaan bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo yóbbu seeni doom daara boo leen yóbbu ay xale daara di leen surveiller di leen xool toppal seeni tànk nga dem xool ba xam ndax ñu ci condition yu baax wala am nañ vie bu baax wala ñu ngi jàng mu ngi dugg parce que des fois nit yóbbu doomam daara noppale ko dama yóbbu sama doom daara ma sonn damay noppaleku dama bëgg a yóbbu sama doom daara noppaleku nga xam ne doo wax doo jàpp doo àtte mais am na loo xamante ne wax jàpp àtte moo ko gën wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ne boo leen rombee si mbedd bi nga gis ni ñu mel sa xol day jeex te ñun jigéen dañoo war a bàyyi te aussi xale góor yéen tam parents yi dañ leen di ñaanal parents yi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa kër gi bàyyi leen di jël décision boo xamante ne seeni jabar ànduñu si parce que man tey di nga jël sama doom bëgg ko yóbbu daara duma ko nangu rayante bi bëri xeex bi bëri ñu ne moo ko jur mooy baayam alors que mu yóbbu ko daara mooy baayam moo ko jur yóbbu ko daara bàyyi ko foofu du ko xool du ko seet du xool ndax lekk na du xool ndax naan nga récemment yàggul rey nañ fi benn xale dóor ko ba mu dee si daara yi la xewee kon nag damay ñaan képp kuy yaay rek balaa nga yóbbu sa doom daara demal daara ba xool ji nu mu mel xool sëriñ ba koy jàngal ndax des fois nga gis ñu mel ni man dëgër fit oo ay taalibe ne moom sëriñ la oote fu nekk ñu indi seeni doom li ñu soxla si ñoom mooy yalwaan gi ñu yalwaan xaalis bi ñuy yor moom lay soxla mais nekkul sëriñ nekkul jàngalekat li xale xam sax moo ëpp moom lu mu xam kon nag maa ngi jéggalu bu baax a baax bu dee am na ñu ma vexé wala am na ñu ma laal mais tamit jamono dafa toll foo xamante ne war nañ bàyyi nax suñu bopp naxee mbaay dafa war a jeex wax dëgg yàlla war na fee jeex boo leen jox seeni doom dangeen koy jox ku mel ni alaaji njaga fële sa Kolobaan ak alaaji maam góor ñoom macha allah ñoom ñaar la ñu wax rek Baye Fall day daal di nangu kon nag tonton Baye Fall ñoom ñaar lu ñu wax rek moom mu ne dëgg la kon nag dañu leen di wax rek boo leen yóbbu seen doom yóbbu leen si daara même internat tani na parce que foofu dañ ko ci ñoo xam ne dañ leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan di leen fóotal duñu génn di leen jàng bu baax di leen tëdd fu baax mais am na si internat yoo xamante ne aussi même chose que daara yi la parce que dañuy jël xaalisu jàmbur yi dañuy toppatoo aussi ñi nga xamante ne ñoom lañ indi foofu muy xale yooyu kon nag képp koo xamante ne daal man de wax dëgg yàlla moo sama doom bu dee daara jàngi alxuraan mën naa ko jàngal li ma gis damaa jàng alxuraan rek maam Gour jàng na alxuraan mais maa ko gën a jàng man damaa jàng alxuraan si imam taay laa jaar mu jàngal ma ba ma xam li ma war a def ak li ma warul def jàngal ma aussi ba ma xam lu ñu dëkk si arab xam naa ko saar bu ñu yëkkati mën naa ko daaneel kon dama koy sante moom sama baay boobu jiitu ak nga xamante ne moom mooy imam taay bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax ñoom itam ak imam Moussa Gueye ñu nekkoon si jumaa ji wax dëgg yàlla ñoom ñu nekkoon ay mag yu baax wax dëgg yàlla imam Moussa dañ koy ñaanal yàlla xare ko àjjana xam naa ne incha allah dina xippee àjjana dage faa sama baay bu baax boobu wax dëgg yàlla mais itam damay nuyu bu baax a baax imam taay moo nekk fii si jumaa bi nekk si géej bi mosquée de la divinité moom moo fa nekk fa imam moo ko suñu papa ñambe ñu leen di ñaanal bu baax a baax ñoom tam gudd fan gu ànd ak wér wax dëgg yàlla lu ma xam imam taay la xarnu bi ñuy tëjee daara yi xarnu bi ba ñuy tëjee alxuraan bi ñu ko jàngee pare kaamil ni ñu koy tëjee ñu ne dañuy téye seen livre di ko jàng man dama ko parcouriser sant imam taay ay ca bi ñu doon damay sant imam taay bu baax a baax ay ca 78 la 116 82 à 38 jàng alxuraan am na solo de balaa nga koy xam nga toog si foo xamante dañuy waxtaane alxuraan nga mel ni ku réer des fois ngay toog foo xam ne dañuy waxtaane alxuraan da ngay mel ni ku réer waaw ñi tax naa man jànguma faatixa nag wala man mënuma faatixa waaye mën naa bind te maa daa ko bind arab fii ay 78 la 116 82 à 38 maa ngi nii imam taay ziar nañ ko bu baax a baax defe naa ne waa daara imam taay yëpp ñoom amuñu seen fay tey ku si jub rek mooma
papa yi dañuy yar yaay dañuy yar waaye des fois nga fekk ñoo xamante ne boo fa demee lépp loo doon def te sa papa yëgu ko sa yaay yëgu ko da nga koy bàyyi ndax ñoom ku nekkaa si ligne bi rek nga jox ma ko référence tissu ziar naa la damaa bëri wax des fois il faut may war ma moo tax xanaa nga ma ne wax ji may wax ñi moo tax ñu jox ma émission samedi yi pied partout looloo tax ñu jox ma ko sama wax a bëri te li ma bëgg wax yëpp xaju si émission bi nag divertissement la ñu mu jox ma émission boo xamante ne dama koy def fii chaque samedi incha allah rabi mu tudd pied partout ma si ànd ak sama invité ànd seeg aussi ak nga xamante ne moom mooy maam góor incha allah dina am émission yoo xamante ne dina ñëw ñu daal di koy bokk waxtaanee ko ndax li ngeen koy gis mu mën a comédie yëpp noonu la xamee àdduna am na ñoo xamante ne aussi ñu ngi si biir nee naa leen dinaa leen indi ñoo xamante ne ñu mën a débat la ñuy nekk ñu mën a wax ñoo xamante ne dañoo dund dañuy waxtaane ba pare dañ leen di jëli ji ñu wax li ñuy wax ba pare ne nii dañ koo dund ñu jël leen teg leen mais dañ leen feeñal seen kanam comme ni ñu koy defee si yeneen télé yi rek parce que télé bu nekk war na am débat war na am thématique parce que nit ñi dañ koy soxla bu baax a baax sama genre dañoo bëri wax sama genre bu ñu joxee ñu ne wax leen si lii dinañ si wax ba xottaku ay ca régie bu baaxee ma dem jëli kenn la tànk ma ñëw di def sama tàggoo barul tàggoo ndax il est 18h39 minutes donc damay daal di jàllale régie léegi nga jox ma ki nga xamante ne rek moom lañ may mayaat foofu xaw ma nag kan la na ma jox kenn rek comme ma jox ma jël koo ma jox régie ma jël ay ñu dem ko mu ngi noonu kooku nekkoon Pa Madien ñu koy ziar moom tam di ko nuyu baax a baax di nuyu famem yëpp di ñaan bàyyam ba jiitu yàlla yërëm ko xare ko aljana mu ngi noonu nag nee naa leen seen émission Ménage Show du yomb benn yoon di ngeen si ànd toujours ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy partenaires yi mu àndal muy Daaru Salaam Textile di Global Textile di référence tissu di waa kër Serigne Babacar Sy di Daaru Xudoos cosmétique ay ka damay daal jékki nekk si ligne bi ma xool ko mu daal di ñëwaat si plateau 32 38 allo. allo oui. allo oui. allo oui maa ngi lay dégg da ngay wàññi télé bi tuuti. ayca mu ngi noonu boo leen wootee dee leen wàññi seen télé ndax su ko defee rek déggante bi lu neex boo leen wàññiwu télé yi du ñu mën a déggante te il faut ñu déggante pour ñu mën a waxtaan ayca mu ngi noonu maa ngi woon fu am solo ba tax na mooy li ma leen wax toujours rek chaque jour ak samay partenaires yi may àndal waa ko Serigne Babacar Sy Daaru Xudoos cosmétique waa Daaru Salaam Textile waa Global Textile ak waa référence tissu ñoom ñëpp macha allah ñu ngi jàppale ki nga xamante ne moom mooy may naa bëgg mu jëm si kanam jàppale aussi li nga xamante ne moom mooy Jama TV ndax nee naa leen sew sewaan dafa am solo si liggéey ba tax na man itam aw ma dara lu leen remercier bu baax a baax ndaxte kenn amul lu dul dooleem nit amul lu dul xaalisam nit amul lu dul alalam aussi nga ñëw wax ko soxla mu daal di ko yëkki jox la ko ba tax na toujours ma wax leen ko nee naa leen incha allahu rabbi te dañu bàyyi télé bi ñuy coupé ñu bàyyi télé bi ñuy arrêté te xam ne maa ngi ko waxoon keroog nee naa ne suukeel du ko teree feeñ wax dëgg yàlla te du li ma jàpp du ma ko mës a bàyyi su jëmul kanam du dellu ginnaaw déedéet man xawma loolu xawma teg bu pare di arrière du ma xawma loolu man damay teg dem kon damay ñaan yàlla rek képp koo xamante ne rek yaa ngi may seetaan nga may ñaan yàlla rek ma avancé jëm sa kanam ba tax na dara du tax may arrêté li may def chaque jour que jëfee lu ma mën dinaa ko doxi ji dinaa ko waxi ji pour nga jox ma ko mais nee naa leen décembre arrive incha allahu rabbi du ma bàyyi dara bu neexee yàlla damay bañ a wax bëgguma wax ndax wax baaxul mais daal décembre bii ñu nekk nii ku yeboo bu subaa incha allah scotchewul Jama TV bàyyi ko fa bu ko changé ti te xam ne saa bu ma ñëwee am ak li may indaale saa bu ma ñëwee rek ak table bi la si am te xam naa ne incha allah balaa semaine bi di jeex table bi day coppóor fu leer laa ko teg li ma leen di wax kon nag damay wax rek képp koo xamante ne yaa ngi seetaan waxal sa keneen koo xamante ne xamul ne may naa mu ngi jàll mu seetaan xam naa ñëpp xam nañ ko sax mais des fois comme ni ma ko waxee rek gis nga nañ bàyyi noonu bàyyi mu sedd ñu bàyyi mu sedd aduna am solo lépp teraanga la ay ca mi ngi noonu damay remercier bu baax a baax encore une fois ñi nga xamante ne tey ñoom laa àndaloon remercier aussi ñi nga xamante ne tey ñoom la doon dimbali si liggéey bi muy ki nekk si ginnaaw foofu moo nekk si caméra yi en même temps moo nekk régie ba maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko remercier bu baax si liggéey bu am solo bu muy def maa ngi koy ñaanal aussi télé bi nekk ay télé yu baree bari yàlla mën na ko yàlla na ko def mi ngi noonu ñu ziar aussi ki nga xamante ne maam góor nee na ñoom dañuy football dañuy marché samedi incha allah te bëgg na Jama TV ñëw waaye tamit tonton Ablaye Ndiaye moom itam am na lu am solo loo xamante ne mooy ki sama ginnaaw nii
am na lu am solo lu mu def cité avion mooy boole quartier yëpp fépp fu équipe am rek mu jël la ñu defar tournoi bu neex ànd seeg nga xamante ne moom mooy Baye Serigne Gaydelloo ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaawam mu def lu am solo ndaxte nit mënoon lu dul boole te moom loolu la fi nekkee lépp lu ñoo ngi soxla jox na leen ko pour ñu dem daal di def li nga xamante ne moom mooy seen tournoi ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax a baax moom tonton Ablaye Ndiaye mi gudd fan gu ànd ak wet yaa defal ko jaamu bu baax a baax ndax moom jar na bàyyi si réew ndaxte mu ngi dëkk si dëkk bi boole ko defar dëkk bi xam nga lu bon mooy dëkk si dëkk bi boole ka wax ju bëri te defaroo dara loolu moom yàlla nañu si yàlla musal ba nga dañ koy encouragé bu baax a baax si li nga xamante ne moom lay def wax dëgg yàlla comme ni ma leen ko waxee bàyyiwul dara te lépp lu ma dugg rek da siy nekk barki démon Ndiaye gis ngeen fii en direct la woote ma woo ko en direct wax ko ne ko maye naa fi ay junni mu ne ma jëlal mayel ma jox la ko nga joxe ko kon nag ñooñu nga xam te ne ñoom laa ko envoyé ñaan leen yàlla moom mu gën a yokku ndax bu yokkoo rek incha allah Jama TV dafay neex ndax moom Jama TV la moom la escorché fii lay toog du dem feneen ay ca mi ngi noonu damay jaajëfal ñi nga xamante ne ñëpp tey ñoo toogoon di ñu seetaan ñi nga xamante ne aussi tey woote woon nañ remercier bu baax a baax waa Darou Salam Textile remercier Goulaba Textile remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall remercier ki nga xamante ne moom mooy référence tissu remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy Ali Diaw borom boutique waa kër Serigne Babacar si couragement Wakaam ak Bas ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp si ànd bi ñu ànd ak man di leen jox di dege suba incha allah di remercier aussi Mara bu baax a baax ndax tey tenue bi moom moo fi jaaroon maa ngi koy remercier bu baax a baax remercier aussi waa HLM ndax tey ñoo ma defaral li ma def nii maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax ayca déj bu baaxee rek nga digg ak dara ñu may leen ko jox leen dig dege ba suba ak jàmm incha allah merci beaucoup.